Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. ñëpp am seen fan depuis ñaaxar lañ jógee ñëw fii. yes. waa xeeboo ki ngay bëreel. ba xeeboo ki ngay bëreel. xeebu ma ko damaa gëm sama bopp man lu ma gëm laay wax lu ma gëmul du ma ko wax waaw. boo Dakar nuyu nan la. fay nañ la. Ronaldinho di mbër moo xamante ne mbër mu waan daa mën a bëri ba tudd koog Ronaldinho est-ce que bis ba nee na moom pare nga pour yow nga taxaw dëggal sa bopp. man dëggal naa sama bopp yàgg bu ma jëlee avance laa dëggal sama bopp te Ronaldinho nañ samp jaaga xeex gars yi dañoo fay seen xaalis pour ñëw seetaan combat bu neex nañ taxaw xeex fayit lu neex ma jàpp ko daan ko wan ko maa ko dàq bëri maa ko ëpp doole man xale laa. dëggal sa bopp xeex bi samp jaaga. dégg ma pare nga pour dëggal sa bopp samp jaaga. déggoo ma de bu ma jëlee avance bi laa pare parce que du ma jël avance di nelaw pare naa pour lépp pare naa pour xeex pare naa pour bëre di ñaan yàlla ma yàlla may ndam yàlla ma sëñ Babacar wallu si. est-ce que xam nga combat bi importance bi mu am sa carrière. importance bi mu am sama carrière moo tax fii mel nii tey parce que ñoom seen jëm boobu xam nañu importance bu mu am moo tax fii mel nii tey waaw te beneen damay daan incha allahu rabbi fii day gën a feesaat gars yi gën see ñëw gën see jàpp ñaar daal di neex. Ronaldinho nee na yow xamoo ko moo tax nga xeeb ko. xeebu ma ko de maanaam sama gëm-gëm laa wax yàlla ma yàlla fekk sama gëm-gëm loolu la rek moom gëm-gëmam lay toog di wax man may wax sama gëm-gëm yàlla nangu sama gëm-gëm bu may ma ci ndam bu sedd wecc. lan ngay xaar ci ñaari tali Grand Dakar bi si tëri ñëpp nga xamante ni ñooy dooleel Boy Dakar. waaw di leen waar rek ñu xam ne affaire bi métti na trop fu may waxee yow nii 2500 laa dese ndax combat bi. juróomi téeméer. waaw kanji maa ngi lay woo si combat bi. kanji production waaw borom bâtiment yu baax yi. maa lay woo TDR ñëwal jàpp si combat bi comme sama papa Alioune si lu mu si jàppee. Dakar day xeex wala day bëre. damay xeex damay bëre waaw ñun gisoo lañ dëkk NGB bu la blanc rouge ragaluñu fuñ jëm. Ronaldinho nee na da ngay yor mais doo xeex. Ronaldinho nee na yow da ngay yor waaye doo xeex. yor lu nekk mun naa ko daanee mun naa yor jàpp ko mun naa def lu nekk daan ko parce que man loolu nattu la moo tax sama jàng yàqu kon nag man lu ma neex laay bëree maanaam dama ko mën dama ko tarbiyu. waaw Badou ñëwal. mais gannaaw bu ñu leen ñëw dina laajaat ñu gis ni que waa Grand Dakar ñaari benn ñëpp jóg mbër yi jóg indi seen soutien sànq ñu gis sama caat sànq ba tey mi ngi woote di appel vidéo loolu lu la def waa Grand Dakar ñëpp jóg topp sa ginnaaw pour wane ne mobilisation bu ñu defoon dépassé lii moo koy am. damay wax alhamdulilah rabbil alamin ñaar tali loolu la ñu manqué woon am nañ ko di gis la grosse di dégg caat ñuy teew fii di dégg suñu mbokk mbër yi lii la ñu manqué woon ñun 10 000% sax na tey te bu soobee yàlla tànk yooyu maa koy dox te day sax raxloo suñu mag yàlla ko yàlla may ndam Sitor yàlla ko yàlla may ndam booy mënul bi yàlla ko yàlla may ndam Malal ñaan yàlla ko yàlla may ndam dañoo réeroo woon rek mais ñàkk a waxtaan moo amuloon mais léegi déggoon nañ ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te yàgg nañ ko bokk léegi nag ñoo bokk dañu kon ne bokk ndey bokk baay. Boy Dakar lamb ji xam nga fi mu la jógee. Pa Abdou Ndoye ñu ngi koy sant di ko gërëm moom tamit xam nga jàpp na si waaw Pa Abdou Ndoye doomu ndey góor gi si Dieng waaw baax na daaw ba ñoo ngi koy sant di ko gërëm Pa Abdou Ndoye Baba Ndiaye journaliste sant nañ ko gërëm nañ ko waaw geste yu nafet maxa depuis France waaw à travers Facebook bi jàll na gars yi ñëw jàpp si bu baax a baax waaw Abakara aw ma fayam yàlla na ko yàlla fay. Boy Dakar waaw lamb ji xam nga fi mu la jëlee fi mu la jëmee. lamb fi mu ma jëmee wax naa ko waxaat ko su ma paree fii nii dafa am 4 vocal yoo xamante ne dama jëm ci ñoom te dama koy wax du ma jël laaxatu. yan mbër Bombardier Tapha Tine waaw nañ pare. Boy Dakar Modou Anta na pare. pare nga pour affronter leen. di jàpp fay na pare. pare nga pour affronter leen. pare naa pour affronter leen man ragaluma fu ma jëm man mbër laa de barki alxuraani karim nañ ma jàppale wallaahi mbër laa. Boy Dakar nga am lu la doy muy Ronaldinho. mbër laa waaw mbër laa Ronaldinho mi nga xam ma juddoo sama maam bu jigéen dafa wax sama yaay mu ne sa doom bi sama yàlla dina doon mbër kon loolu noonu mbër laa su ma waxee rek wax la quoi waaw di ñaan yàlla yal na yàlla motali yoon bi. Boy Dakar pare na ci nga xamante ne ku nekk mi ngi yóotu koo xam roi des arènes tey Boy Dakar pare na pour indil ñaar tali roi des arènes. bu soobee yàlla ndam dinaa leen ko indil te day continuer ba faw indil roi des arènes ñu koy bëggee fekk Alioune Cissé doon na président de la République incha allah. Boy Dakar lan lay tàggoo. waaw di sant ñëpp. ndànk
mel xam nga ñun tànki jàmm rek la ñuy dox tànki jàmm la ñuy dox fii booy du ñu sàcc du ñu agressé waaw fii déemu côté la gars yi yëpp pare nañ waaw suñu grand Daouda ba tamit ñëw na ñu ngi koy remercier bu baax a baax waaw arrière leen mu ñëw waaw Adja tamit ñu ngi koy remercier waaw suñu grand Daouda ba waaw taxawal noonu taxawal ni pusal ci def dara voilà ñëwal waaw kon Daouda Ba moo ñëw ñu leen bëgg di la siyaar Daouda Ba waaye yaa ngi ci jàmm gaay may leen ñu kilifa moo ñëw may leen ñu waaw ambiance cey ambiance ñu ngi lay nuyu di la ziar kilifa gi. maa ngi leen di nuyu maa ngi si jàmm. maa ngi si bu baax. lu waral tey teewaay bi fii open presse Boy Dakar. lu waral tey teewaay bi parce que tey doomu ñaar tel moo xewle man ku ma xam ne man kenn mënu ma takkaloo ak waa ñaar tel. depuis 20 ans maa ngi fii si koñ bi. ginnaaw nag ma xamante ne fii samay frères yu bëri mel ni ñoom Bounama ñoom Alaji Dia ñoom Pape Samba ñoom Abba le vrai ñoom ma présenté mbër ñoom damaa bëgg nga ñëw jàpp si combat bi incha allah rabi mbër dañuy ñëw taxaw jàpp si combat bi ànd ak yow gunge la nga daan jële bu rëy. incha allah ban appel nga bëgg a lancé ba waral nga jógee déplacement ñëw taxaw fii. waaw parce que maa ngi nii léegi laa jógee ñu wax ma ko ma ne ko lu mu métti métti naa ñëw Thiès laa jógee léegi arrivé président bi lu mu métti naa ñëw fexe ba gisante ak mbër xamal ko ne ñu ngi si ginnaawam non seulement rek di diggante téléphone il faut ñëw taxaw physiquement wan ko ne on est derrière lui te incha allah fas nañu yéene jàppale ànd ak moom gunge ko lépp lu si war dañu koy def incha allah. lan ngay wax si mobilisation bi nga xamante ni mobilisation bi nga xamante ni. waaw wootee rek doomu ñaarte lépp na ñëpp teew waa ñaarte yi Grand Dakar Biscuiterie yi tout le monde HLM Grand Dakar kii doomu Dakar la du waa rek ñaarte pass na ñëpp ñëw taxaw jàppale seen doomu lay incha allah rabbi ñu am ñu dem daan ñëwaat fete ko incha allah. ku nekk xam nga ni mbër dafa bëgg ku ko jàppale mooy lan ay t-shirt ak ay billets yi nga xamante ni mooy duggee saa lan ngay wax ci loolu. dinaa ko aussi yóbbu ko sama yeneen kilifa yi nga xamante ni ko mel ni docteur Pape Malick Diop ko mel ni le ministre Abdou Karim Fofana balaa combat bi incha allah c'est vrai que xat na mais dinaa def tout ñu ngi actuellement. combat bi samedi la de. président même bu ñu ñëw di gisante wuñu si na loxo dina ñëw incha allah rabbi. waaw damay kontaan rek xam nga kii ne Aba moo tax ma gën ko miin waaw di ko sant di ko gërëm rek aw ma fayam yal na ko yàlla fay taxawaay bu mu taxawaay ni yal na ko yàlla jàppale ci bari Seydina Ronaldinho nee na nga wàññi wax ji li ngay wax dafa bari. man damay wax ba mu neex parce que contrat la damay wax ba mu neex. lu la diree wax waaw signature la damay wax ba mu saf sàpp ñun gënoo lañ dëgg ragaluñ fi ñu jëm. wallaahi wallaahi di gërëm staff bi yëpp aw ma seen fay di leen remercier bu baax. Ndiogo ambassade France Ndiogo ambassade France waaw Ndiogo ambassade France maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bu baax Ndiogo ambassade France.